vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. est-ce que mos ngaa xam kan mooy financer réew mi nga xamante ne moo di Corée du Nord pour mu mën di liggéey armes yu puissant yi nga xamante ne moo nekk ci réewam. je pense que ne récemment yéen a ko gis ci information yi réew mi di Corée du Nord je pense que ne ñu bari sax ñemewu ñoo tudd tur bi li ko waral nag mooy armes yu garaaw yi nga xamante ne ñi ngi koy liggéey ci réew ma moo xam arme nucléaire wala yeneen xeetu arme. question bi nag mooy fan la ñuy jëlee xaalis bi nga xamante ne moo leen di financer pour ñu mën di liggéey armes yooyu. bu ñu jógee foofu noonu dinañ ñëw ci continent africain muy xëccoo bu metti boo xamante ne occidentaux yi ak chinois yi ñu ngi koy xëccoo li nga xamante ne moo di lithium. lithium nag benn produit la boo xamante ne wala boog benn matière la boo xamante ne dañ koy utiliser pour mën di ci defar ay batterie. particularité bi nga xamante ne moo ci nekk nag mooy batterie yi nga xamante ne moom la ñuy defaree lithium wax nañ ne bu ñu koy charger ci lay gën a gaaw pour fees. beneen bi ci topp aussi temps bi nga xamante ne batterie bi da koy durer dafay gën a yàgg. en même temps aussi énergie bi nga xamante ne moom lay téye dafa bari loolu nag moo waral chinois yi ak occidentaux yi di ko xëccoo. mais nag jamono ji nga xamante ne fi lañ toll nii mën naa ne chinois yi ci boppam ñoo ci teg tànk. question boobu noonu dinaa leen ko résumer léegi incha allah. njoo ko yong ngiro po wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu bi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. comme ni ma la ko junjee ci introduction bi question bi nag mooy kan mooy financer réew mi nga xamante ne moo di Corée du Nord pour mu mën di am doole di liggéey armes yu puissant yi nga xamante ne moo nekk ci réewam. Corée du Sud, Japon ak les États-Unis d'Amérique wax nañ bépp membre boo xamante ne bokk na ci organisation des Nations Unies que bépp ressortissant boo xamante ne dafa bàyyi ko Corée du Nord nekk ci sa réew que nga jëlee ko fa c'est-à-dire nga génn ko delloo ko ci réew mi nga xamante ne foofu la jógee bien sûr muy Corée du Nord. li nga xamante ne moo ko waral nag mooy dañoo jàpp ne ressortissant yi ci boppam ñooy financer réew mi di Corée du Nord pour mu mën di am moyen pour di liggéey armes yu garaaw yi nga xamante ne moo nekk ci réewam. lii nag ce n'est pas la première fois que l'organisation des Nations Unies di ko def bu ñu arriéré ba ci atum 2017 ONU joxoon na réew yi bokk ci Chine Russie ak réew yi nga xamante ne dañoo nekk ci Moyen-Orient bi ak Afrique que bépp ressortissant boo xamante ne nekk na ci seen réew te mu bàyyi ko Corée du Nord may nañ la fii ba weeru décembre pour nga génn ko ci réew ma. mais ba tey fi may wax ak yow nii ci réew yi nga xamante ne tuddal naa la ko am na ci ay ressortissants yoo xamante ne bàyyi ko nañ fi nga xamante ne moo di Corée du Nord nekk fa. mais nag réew yi nga xamante ne moom laa la fi limal sànq muy Corée du Sud Japon ak les États-Unis d'Amérique dañoo yónnee ay ndaw ci capitale Corée du Sud bi nga xamante ne moo di Séoul pour ñuy waxtaan ci nan la réew mi nga xamante ne moo di Corée du Nord di def ba mën di financer armes yi nga xamante ne daf koy liggéey ci réewam. mais dañoo gis ne da cee am ay ressortissants yoo xamante ne ñoo nekk bitim réew ñooy dimbali seen réew mi pour ñu mën di financer armes yi nga xamante ne moom lañ fay liggéey. question bi nag mooy naka la nord coréens yi di rëccee américains yi ak européens yi. li nga xamante ne wax nañ ko nag mooy dañuy utiliser ay kayit yoo xamante ne fausse identité la pour di mën di mucc ci sanctions yi nga xamante ne moom lañ leen di teg. en même temps aussi ñuy liggéeyaale pour di am xaalis boo xamante ne moom la ñuy financer seen réew mii di Corée du Nord pour liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy amal ci armes yi di continuer. yemuñ ci loolu aussi wax nañ ba tey ne réew mi nga xamante ne moo di Corée du Nord léegi-léegi dafay sàcc wala sax muy financer ay projets yoo xamante ne dañ koy utiliser pour di ci mën di blanchir xaalis. wala sax léegi-léegi ñuy jël ay information yoo xamante ne dañ koy jaarale ci xarale yu yees yi lu ci mel ni ay ordinateur wala ay machines yoo xamante ne machine électronique la ñu koy utiliser pour di am ay information yoo xamante ne type secret la. ba tey ñoom ñooy wax ñu ne année bi nga xamante ne moom lañu weesu muy année 2022 réew mi nga xamante ne moo di Corée du Nord sàcc na ci lu toll ci 1,7 milliard de dollars ñu ngi koy jaarale ci li nga xamante ne moo di crime monétaire. ba tey ñu wax ne année bi nga xamante ne moo di 2019 Russie ak réew mi nga xamante ne moo di Chine ñooy jàppale réew mi di Corée du Nord di ko jox ay kayit yoo xamante ne ay faux document la bu ko defee muy dimbale ay ressortissants ñuy mën di am occasion di liggéey pour di mën di financer seen réew. kaddu yi nga xamante ne moom laa leen fi wax nag mi ngi jógee bien sûr ci ñett ñi nga xamante ne ñoom la ñu yónni woon Séoul nag mooy capitalu réew mi nga xamante ne moo di Corée du Sud. ñetti réew yi nag wax naa leen ko sànq bi ci njëkk mooy Japon Amérique ak Corée du Sud. loolu nag moo tax bi nga xamante ne def nañ seen réew ñoom ba suli mboot yi ba noppi ñu ne képp koo xamante ne membre nga ci organisation des Nations Unies bu fekkee ab ressortissant dafa jóge Corée du Nord nekk sa réew que nga delloo ko ci réew mi nga xamante ne foofu la jóge bien sûr muy Corée du Nord. li nga xamante ne nag moo gën a tiital tubaab yi mooy ki nga xamante ne moo di Kim Jong Un dafa wax ñi nga xamante ne ñooy liggéey armes yi ci réewam que ñu gën a baral liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def en même temps aussi ñu gën a gaawal seen loxo li ko waral nag mooy dafa wax ne dafay waajal guerre bi ne moom lay waajal nag moo jaaxal européens yi ak américains yi ba tey xamuñu kan lay déclarer. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi moo di réew mi di Corée du Nord dafa nekk benn puissance boo xamante ne ci wàllu nucléaire puissance bu irréversible la. déclaration bi nag ñoom ci boppam ñoo ko def année bi nga xamante ne moom la ñu génn. ndaw yi nga xamante ne nag ñoom la ñu yónni woon ci Séoul ñi ngi ñaawalu bu baax a baax essais yi nga xamante ne dañ koy def muy essais de missile balistique yi nga xamante ne réew mi di Corée du Nord bien sûr daf koy def ci dëkkam. yemul ci loolu aussi en même temps aussi bu fekkee def na essais léegi-léegi dafay am ay njeexital yi nga xamante ne daf koy def aussi ñu ngi koy ñaawlu rax ci doolu aussi di wax ne réew mi nga xamante ne moo di Corée du Nord dafa concentré wu ci armes yi nga xamante ne daf koy liggéey ba fàtte
tumuranke bi nga xamante ne askanam ñi ngi koy dund. bien sûr mu nekk kàddu yi nga xamante ne ñi yónni woon ci réew mi di Corée du Sud, plus précisément ci capitale bi muy Séoul ñoo ko yëkkati. dans ce cas ñu defaat beneen tournure ñëw ci point boo xamante ne bu ama am importance la rawatina ci continent bi nga xamante ne mooy suñu continent di Afrique. dañoo toll ci moment boo xamante ne tubaab yi dañoo bëgg a woon ginnaaw li nga xamante ne moo di pétrole wala charbon pour mën a xool beneen xeetu énergie boo xamante ne du jur ay njeexital yoo xamante ne yu négatif la jëm ci jaww ji. dans ce cas nag ñu ci bari ñu ngi gis li nga xamante ne moo di énergie solaire wala léegi-léegi sax oto yi nga xamante ne dañ koy utiliser di ci lakk carburant essence wala gasoil ñu bàyyi ko di utiliser yi nga xamante ne dañ koy charger avec batterie. bi nga xamante ne loolu am na nag faaw ñu wut benn matière boo xamante ne bien sûr moom la ñuy defee batterie. matière bi nag mooy lithium te wax nañ ne dafa bari lool ci continent africain. bi nga xamante ne loolu am na nag chinois yi ak occidentaux yi ñi ngi daw di ñëw ci continent africain ngir matière boobu noonu ñu mën cee teg tànk bu ko defee ñu mën di ci liggéey ay batterie peut-être ñu ciy defar téléphone wala sax batterie yi nga xamante ne moom la ñuy defaree oto yi nga xamante ne moo di hybride. ñu wax bien sûr que ne continent africain lithium bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser ci àdduna bi bu ñu ko xaajee genn wàll gi yëpp mën nañ ko jëlee ci continent africain. kàddu yooyu nag benn analyste bu nekk ci Rystad Energy muy wuyoo ci turu Susanzu moo ko yëkkati mu wax ne jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii mu wax ne Afrique biddiwam dafa fenk ci moment yi nga xamante ne moom lañ toll nii. mais nag bien sûr présence su matière boobu noonu ci biir continent africain confirmé nañ ko rawatina bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di Namibie plus précisément gox bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu UIS. benn usine boo xamante ne dafa yëngu ci wàllu minière mu nekk Londres di wuyoo ci turu Andrade mi ngi commencé di jëmal ay plan pour di mën a génne minière boobu noonu. wax nañ ne été bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam dinañ mën di utiliser lithium bi nga xamante ne moo fa nekk. ba tey ñuy wax ne matière bi nga xamante ne moo di lithium dina am solo lool ngir wëlbatiku bi nga xamante ne réew yu bëree bëri ci àdduna bi ñi ngi ko bëgg a wëlbatiku pour wan ginnaaw li nga xamante ne moo di pétrole wala yeneen façon énergie yi nga xamante ne de type fossile la. mais nag société bi nga xamante ne moo di Andrade bien sûr nekkul benn société bi nga xamante ne moo nekk Afrique rek pour di mën di utiliser minières yi. ba tey bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di Zimbabwe plus précisément Arcadia ci atum 2021 wax nañ ne jëmmal nañ fa la première mine chinois. question bi nag mooy bu fekkee ne matière boobu noonu mi ngi ci continent africain est-ce que loolu dina bokk ci li nga xamante ne dina génne Afrique ci tooxi doona wala bokk ci situation bu métti bi nga xamante ne mi ngi koy dund. wax nañ bien sûr que ne am na problème yoo xamante ne moo ci nekk bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy ay infrastructure c'est-à-dire ay yoon yu baax yoo xamante ne dinañ ko mën di utiliser pour di mën di transporter minière bi. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy est-ce que continent bi dina mën di am ay njiit yu jub yoo xamante ne dinañ mën di signer ay contrat yoo xamante ne toujours intérêt bi dafay dellu ci askan bi. question boobu nag dama leen di bàyyi yéen ci boppam ngeen jox ma réponse bi incha allah daa leen commentaire mu tombé exactement nag fi nga xamante ne foofu la ñu war a tënkee actualité yi di ànd ak mbégte loolu nag depuis la semaine ngeen di ànd ak ñun ci actu yi nga xamante ne dañ koy def di feddali encore une fois cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci yéen bien sûr li nga xamante ne nag léegi-léegi mooy waral actu yi di gudde mooy bu fekkee dañ leen di jox wala bu fekkee dañoo def actu yi ba pare dañuy jël suñu temps di vérifier waat incha allah pour fexe toujours information yi nga xamante ne moom lañ leen di jox mu nekk yu wér. bu fekkee nag bi nga xamante ne moom laa leen njëkk jox ci Corée du Nord lien bi naa leen ko defal ci commentaire yi bu fekkee peut-être da ngeen cee bëgg a gën a def ay gëstu incha allahu taala lien bi di ngeen ko am bien sûr dans les commentaires. semaine bi nag du ma leen bàyyi noonu incha allah dina ci am ay programme yu am solo yoo xamante ne dinañ ko dawal incha allah di leen jox dig daje incha allah ba leen avec d'autres actualités du jour di leen ñaanal aussi koor jàmm.
yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Naby Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Naby Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Naby Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Naby Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Naby Boutique avec Naby Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi